salaamaaleykum sama gars yi dal leen nag jàmm si am li xaa teg tey dañu ñëw ak yéen si naka ngay changer sa profil ak sa tur ci YouTube. Da ngay dugg YouTube boo duggee YouTube nga laal compte nga xool compte bi ngay changer. Man bii si suuf la case africain bii laa bëgg a changer profil am boo duggee dugg na nga laal profil bi. Votre chaîne mi ngi nii ci kaw fi ñu def votre chaîne ngay laal boo cliquer votre chaîne nga laal fii nii ñu def crayon bi mi ngi nii ci sa côté droite ci kaw boo laalee crayon bi directement da lay wan photo bi ak fi ñu def nom da ngay laal photo nga def sélectionner mes photos nga sélectionné boo sélectionné par exemple xaaral ma sélectionné waaw boo sélectionné ok enregistré dina changé nga dem nga gis mi ngi nii changé na nga nom bi da ngay laal fii nii fi ñu def nom ngay laal crayon bi noonu waaw nga changé lii daal di laal ok bi mu ñëw bul fàttee abonné cliquer ci cloche de notification yi vidéo bu ñëw nga mën koo seetaan merci.